yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. ndax xam nga Cheikh El Hadji Malick bi mu génnee àdduna moo tax centenaire bii ñuy wax nii sëñ Babacar war nañ ko ci delloo njukkal de ndax bu dul woon teeg moom ndonol El Hadji Malick réer ndax li mu ci liggéey taxawu ci baayam miiraas ko dëj ko loolu sëñ bi booba jamono bu la ko mag ñi nittilee niñ ma ko doon nittilee da ngay xam ni booba jamono su taxawaay amul woon Mouhamadul Ghali doomam donnu ko Cheikhu Omar li cër bii rëy kuy xalifaam ca Cheikhu na Tidiane ba keroog ngay agsi ci El Hadji Malick xalif général des Tidiane foo koy dégg kër El Hadji Malick taxawaay boobu c'est grâce à Serigne Babacar Sy gannaaw El Hadji Malick moo ko taxawu ba tey jii loolu toog fi tey jii xilaat ngay dégg tey ñu naan la xalif général des Tidiane muy génne Tiwaawan te am El Hadji Malick am ay supérieur te déggoo loolu ci seen biir kër waaye yoolu yàlla moo ko dogal ci moom ndax gannaaw yàlla taxawaay sëñ Babacar Sy ndax bi El Hadji Malick génne àdduna sëñ Babacar dafa dem Ndar toog na fa ñaari at soog a dikkaat Tiwaawan booba coow li bari na ndax 37 ans la am ñu jàppe woon sëñ Babacar xale ndax at yi ba gannaaw ga ca la ñu bindante ay lettre pour ñu daje fii ci Tiwaawan bi ñu dajee ñoom El Hadji Ablaye Sow Dagana ñoom ñëpp ndeysaan bind na ci fali cheikhi awlaadun xiyaarun bind na ci abyaat yu bari ci benn téere di wax ni sunu sëriñ bii di Cheikhul Hadji Malick am na ay doom yoo xamante ni nii doom yu yaru te tegginu ñoo xamante ni ci tegginu El Hadji Malick leen El Hadji Malick nampale ci ay tegginam kon nag te addabu na ngeen yaru te am teggin ci ñoom ba di ca wane ni moom ci boppam sax sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu bi maam Maodo génne àdduna moom ci boppam la nu jiital waaw moo gën a yey ci njiit ga moom moo jiitu moom sëñ Babacar gannaaw El Hadji Malick mooy xalifa El Hadji Malick ndax fekk na Sidi Ahmed dem na Salonique 14-18 mais dellu ci wul muqaddam yu bari am na ñoo xam ne ñoo tudd sëñ Babacar boobu fi la El Hadji Malick bàyyi sëñ Babacar ndax mam El Hadji Malick Sarr mii ma la tuddal moo rendi xarum tuddum sëñ Babacar Sy te fi la ko El Hadji Malick bàyyi te moo dalal Baye Sine numéro sëñ Babacar ak Sidi Ahmed war a nekk xilaafa ak seen kaw ñoom ñëpp fii la Cheikh El Hadji Malick bàyyi Maam Mor Khoudia te Maam Mor Khoudia ak El Hadji Malick seen ñaari wuy jër a bokk ndey ak baay muy Amadou ak Ousmane te moom moomu moom mottali sëñ Babacar ak Sidi Ahmed seen àlliwa ba ñu tari ci moom waaw gannaaw bi leen Mame Malick Sarr jàngalee ba xaaju suuf dafay dem di seeti way juróomu jigéen ca njum ñu koy wax faa jëng ba tóor ca la wax El Hadji Malick ne ko nag Mame Mor Khoudia mii alquraanam rafet na te wóolu woon naa lool ci sa ndigal ma jox leen nga jox ko Babacar ak Sidi Ahmed mi mu àggalee leen seen alliwa ba ma ñëw mu jël leen yóbbu leen fii ci kër Yoro Sadio ci wetu Ndiassane Bambara gii ñooñu foofu lañ taree alquran ci loxol Mame Mor Khoudia te Mame Mor Khoudia moom bi Cheikh El Hadji Malick génnaat na moom la sëñ Babacar ne ko ñëwal nga jullee ko ndax yaag moom sa frère la seen ñaari waajur a bokk ndey ak baay loolu moo mës di am ci kër Cheikh El Hadji Malick